ñu ngi tey 19 janvier 2023. loo baaxee mbokk yi. imam tey li may njëkkee maye mooy képp koo xam ne da nga bëgg wërsëg bu bari lool te barkeel imam. sirru waaqiha. bëgg naa boobu bay dem Makka. waaw bëgg naa boobu de. imam waaw surtout waaqiha 99 aaya la imam. waaw 99. mooy jàpp turu yàlla yi. waaw. aaya boo bind. bindal lu wenn tur ci turu yàlla yi. ndeysaan. imam sirru bu yéeme bagage si mag dëgg laa joxe ni surtout waaqiha. waaw. li mu mën ci joxe alal. waaw. amul leneen lu ko mën. surtout waaqiha ay aaya bi 99 la. waaw. aaya boo bind. bindal benn tur ci turu yàlla yi asmaullahil husna xam nga 99 la. waaw moo jàpp. waaw. aaya boo bind surtout waaqiha bind benn tur ci turu yàlla yi. bu noppee. nga wut kayiti xaalis yi nga bëgg a bari le. waaw. nga sotti ko ci saafara si. ñoom 10 000 ñoom 5 000 ñoom 5 000 ñoom 2 000 ñoom 1000 francs. waaw. bu ko defee saafara soosu. imaam yaa ngi koy sangoo ñetti fan nga koy sangoo. ñetti fan waaye de nu mu mënee joxe wërsëg. leneen fekk ko ci. ba tey bàyyi sirru ci sirru waaqiha xam ngeen imaam. waaw. waaqiha ay miimam 169 miim la. waaw. imaam. buñ ko bàyyi bii nii dafa gaaw a doon. bi dafa garaaw de. miim nga ubbi dugal ci yaa xam ni yaa naafix. waaw bi garaaw na de. naayam foofu. waaye bi imaam wallaahi almasiim da ngay dem ba jàpp ne yow moom da nga jàpp day dem ba jàpp ne maanaam ni muy alalam ni muy ñëwee. day dem ba jàpp ne moom suñu borom da ko bëgg a faat gaaw ko jox wërsëgam. bii nii moo bëgg a joxe ni far ko bàyyi nii. wala bii duma ko jox. moo tax tey ñu dee ci ak gars yi dañ la woo ba ngay bëgg a dee. foofu dong laa yem. numéro imaam nag 77 la 816 50 24. numéro sëñ Sall mi ngi nekk 76. moo ko xebaalu ma la wax. lan la nga def ba xoolaay ma 08 35 76 681 77 806 50 24 77 806 50 24 WhatsApp la boo ko jot. ayo imaam koo xam ne sa place dañ ko yàq. léeg-léeg gis nga place am doxoo yàq maanaam place bi dox lool nga dend ak nit wala nga xuloo mu yàq sa place. soxor la waaw. waaye ku ñàq place am imaam. na bind soo taarix wa sama i taarix. waaw. ay bu mu bind yaa mun tax yimu. waaw bu noppee imaam mu suul ko ci place ba. kooku noonu ma defante yaa mun taxim. très bien. suul ko ci place bi. waaw. place bi day dellu mel ne meloon wala sax mu raw ko. macha allah. imaam koo xam ne da ngaa ñëw kattan. non day taal saas. imaam bii. waaw. mbooleem ñoom ma sa joxe. du ma ci gën a gaaw. du ma ci gën a gaaw gën ci wér. ñeenti turu yàlla yi. waaw. alxayu li mu firi. waaw dund. kon sàkkar daa war a dund. waaw. xëyumu. taxaw daa war a taxaw. dëgg la de dox bu baax. bu dund du baax. man loolu naqari mooy yàlla ko jëli ci am xaalis rek ñun ñu toog na tooj. kon dama ko mën a joxe. biir naa ko bàyyi. bu waay bi. tey ñu dee waaye imam bii barke Serigne Touba ma yaakaar àddina ak àllaaxira bii nim garaawul maanaam ku demoon ba mënatoo dara mag ñu am 75 ans bu ko defee moo waxambaat yi toll ci digg dooleem ñu tolloo puissance ñu tolloo doole barke alxuraan puissance oui puissance sax bi ñu ko téye waaw bi ñu ko téye waaw boobu du bokk ci ñuy joxe imam waaw koo xam ne da ngaa am ak sa borom kër jafe-jafe waaw maam sa borom kër daa wan la gannaaw wala da ngaa bëgg soxna si ay mbokkam bañ waaw wala jigéen ñi moo bëgg borom këram ay mbokk bëgg caa génnee waaw nañ ko bindal lii yastaxfawna min annaasi wala yastaxfawna min allah bu ko defee yastaxfawna min annaasi faaga lay yaatal waaw biñ ci turam ak santam ak turu borom këram waaw beneen bi ci des wala yastaxfawna min allah mu def ci turu ñi bañ waaw imaam suul ko fuy tooy insa ñetti fan ña bañoon ñëpp dañuy daal di ànd ci sëy bi ñëpp dañuy d'accord ñaata yoon la koy bind sax ñetti yoon la koy bind ñetti yoon yastaxfawna min annaasi wala yastaxfawna min allah di rek imaam koo xam ne ngelaw la seytaane moo ko tàbbi waaw day taal sax bu bëggee mu lañ bindal lii fatiha 70 waaw ayatu kursi 70 waaw nga bindal ko in yakkaadu 70 aaya bi rek salaatu ala nabi benn yoon nga boole ko xasum xay mu sangoo ko juróom-ñaari fan ngelawal seytaan na fu mu ko fekk da koy dindi très bien imaam ko am na bopp biy metti nga bopp koo moccal waaw mocc léegi mu sedd léegi waaw xam nga wama daraaki ñeenti yoon ñëw ci alxuraan moom la ko mën ñi daan saafara waaw bopp nit ñeenti côté la jëloo sa loxo teg ci digg bi jàng alxaariatu mal xaariqa wama daraaka mal xaariqa waaw te teg ci côté ndeyjoor bi jàng inaa anzalnaahu fii laylatul qadr wama adraaka wa samaax taarix wama adraaka ñeenti wama adraaka yooyu benn bu ci nekk alxaariqa benn la inaa anzalnaahu ñaar wa samaax taarix ñett bi ko ñeenteel mooy alxaqa wa samaax taarix inaa anzalnaahu des na benn imam benn wama adraaka bu ko defee ñeenti wama adraaka yooyu moom nga tari tifli ko ci ñeenti côté bopp yi ak bismillahi rahmaani rahim fukki yoon ak benn ci saasa lay sedd ok ci saasa lay sedd imam waaw
lii ku ko def ku mënta lem gileem dugal ci rondal waaw mun na la dugal prison mun la dugal prison waaw boobu na ngaa soxla ndax man dama jubadul sax boobu mun naa soxla boobu moom dimbali ma si yàlla tam boobu imam lii barke Serigne Touba ku mënta lem gileem nda ko daga ci rondal lal waaw mun na laa dugal kaso lii maa ko soxla lan la ak a yomb waaw dañ ko denc on joxe xunóot waaw xunóot mi ngi bind benn yoon waaw wut nefaru gileem waaw teg ko ci digg ba waaw dem ca awkat mu ëwal ko téere nga takk ko sa tànk ndey yor ku mënta lem gileem moo ko baxaa ci rondal gi mun laa dugal kaso très bien moom ndigg lu métti ba tey naa ñëw ci dayu gileem woowu waaw ñu baal ma dayu gileem woowu waaw moo gën a gaaw ci ndigg lu métti imam ndigg lu métti kese amul looy bind amul ci gileem léppam njëriñ la waaw dëgg la parce que yàlla it joxe misaal ci alxuraan afalaa yanzuruna gileem bi kay fa xuli xat waaw ni ma ko bindee très bien waaw gileem ba ci kawaram googu sax mu am na yeneen bagage waaw gis nga imaam day ku sa ndigg di métti bul bind lu daal jëlal dayu gileem nga dem ñu ëwal la ko nga takk ko am na baat yoo tari bu la neexee nga boole ko ci gis nga waaye baat yaay ni baat boobu naa ko joxe imam yaa ma tiim ngay tari juróom fukki yoon waaw dëggal ko ci wax yaa ma tiim boo paree nga tifli ko sa ginnaaw wala ñu tifli la ko mooy mocc ndigg waaye nag man moom góor ñi laay moccal doo ma moccal jigéen dëgg la mun bàyyi naan ngay moccal jigéen ñi dégg nga léeg-léeg ndax loolu nag mu tax loolu maanaam bëgg mën a baax waaye man sa far naa moccal na ko sax waaw doo mocc boo moccal jigéen di waaye imam yaa ma tiim nga tari juróom fukki yoon waaw ba noppi wut dayu gileem bi fexe ban ëwal la ko nga takk ko sa ndigg tàggoo ngaa ndigg li métti léegi nag même der boobu sax am na bayre bu bayre loo xam ne faaw àddina dégg la waaw daa am loo ciy bind rek ci gileem ci der bi rek ci der bi boo ci amee tuuti rek am na loo ciy bind foofu faaw àddina dégg la àggaleel macha allah imam ba tey ci njëriñ yooyu waaw foofu dafa toll mun toog fee te wax di imam waaw mi ngi bëgg a yàgg de waaw maa ma tuuti rek acca imam koo xam ne si dangaa bëgg a toj liggéey waaw ci benn bis nga toj ci liggéey waaw imam da ngay bëgg ñetti tabat ya daal bu góor bu jigéen bu ngu dingaan xam nga joxe woon naa ci yooyu nga boole 111 doomu poobar nga xam ne kon liggéey aw yaramam day néew di néew ba kenn mu faat wala xees bi la waaye bii dee toj liggéey ci saase ñetti tabat yi daal ngay bind bu ko defee boo egsee ci xablum min masadi nga baam ko juróom-ñaari yoon boo ko eggal saaru boole ko doomu taal bu tàng jër sotti ci saafara sax sangoo ko benn fan liggéey bu mu fekk sa yaram dafay daal di toj imam koo xam ne si ni dafa ama bopp bi metti ba tey la yastaxlifannahum xam nga day dox ci lu bari moom daa totaale waaw ba ci néew kàttan ni da ci dox moom la yastaxlifannahum imam ki nga xam ne si ne boppam da metti nga jël sa loxo teg ci boppam jàng la yastaxlifannahum benn baat bi rek nga jàng ko juróom-ñeenti yoon cëfee ko ci bopp bi insha allahu taala suñu borom dafay daal di saafara bopp ba ca saase imam koo xam ne si ne dafa bëgg am liggéey kooku imam day jàng faatiha bu eggee ci iyyaka na'budu iyyaka nasta'in mu baamu ko juróom-ñaar fukki yoon daal di ñaan aajoom ñetti fan la koy def nag waaw kon ak julli lay nekk faatiha nga ci tari bu eggee ci iyyaka na'budu iyyaka nasta'in nga baamu ko 70 fois ak julli da nga koy julli waaw ak julli waaye julli gi faatiha nga ci tari ñaar rakka lay nekk rakk bu ne nga jàng faatiha waaw boo jàngee faatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu iyyaka nasta'in iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ba mat 70 fois nga doog a eggale ñetti fan nga xëy de insha allahu taala da nga am liggéey ci lu gaaw a gaaw loo xam ne si du yàgg dara tam jox na saf kon xam naa imam dañ lay daal di sant rek bu ko defee daal di sant mbokk yi nga xam ne ñoom it ñi ngi nekkoon di ñuy déglu waaye imam xunut mi lu am solo ngi ci imam ba ci gone goo xam ne si dafa lëj kuy tux meen ñëpp na mën koo bàyyi imam xunut boo ko defee mu bàyyi ko ba nga ciy jël engagement nga ci am 20 ans waaw même bu dee tux sunu kaaleeg ñoom seen ay books yëpp boo dee tux nag da koy bàyyi wala muy teen bu dee teen nag bu dee biteen bi da koy baax imam xunut nga bind benn yoon ihdina siraatal mustaqim nga baam ko 66 fois mu jàpp li mu allahu nga boole ko suuf su jóge ci bàmmeelu wàlliyu nga jox ko mu koy naan juróom-ñaari fan imam bu doon koo xam ne ñëpp dañu kii daa chronique ci pon mi wala ci yàmbaaji mënu ko bàyyi da koy bax
dëgg la léegi tàggal sa jotaay bi jeex na. man di la sant di la gërëm di sant mbokk yi nga xam ne ñoo doon déglu rajo Touba Fall FM fréquence 105.5. waaw meroon naa nag waaye ma fi. léegi wàcc nga waaw wàcc naa assuré macha allah ndax li mu wax nag dafa daw yaram. mooy ndax yow da ngay sama waay. waaw tax xamoon naa ne sama waay nga waaye kañ laa gën a xam ne sama waay nga. mooy Baye Cheikh Nelawé. ndeysaan Baye Cheikh sa doom ji. waaw. ngorom fi ñëpp ñëw woo ma na ma jullee loo ma ko. waaw loolu moom wax dëgg yàlla ci laa xam ne imam moom. teg ma foo xam ne si te sama ngénte la da ngaa wax boo ñëw. waaw naqal ma naq bu doon. waaw te maa ngi ni fayu ma la bor bi. waaw ñëw ma sa ngénte naqalu ma la te wax dëgg yàlla sa ngénte daa dese woon kër gi nga dem la sax wala seen mbokk yooyu. seen mbokk yooyu am ñu ca. mais naqal bu mu ngi génn rek nga naqal ko loolu moom garaawul génne nga man 300 la yor daa koy passé. mi ngi nga na xam loolu fii ba kër ni 100 francs fii ba at ma passaat ma wàccee jumaa ja passaat ba. xam nga 100 francs mu def 100 francs ma jënd ko bañ. moo ko bi la